siyaar sama mbokk Baye Fall yëpp ak ñi siiwul Serigne Ousseynou Ngom di leen xamal ni tey dañoo am indi ay bagages yu bees tax di leen xamal maanaam njëriñu paftan daal li nga xamante ni moom ay kéemtaan yi nga xam ne moom lañ bëgg a def tey ci paftan di xam li nga xamante ni moom mooy def muy njëriñu jàmm di xam paftan moom jar na waa ci dëkk daal. waaw tey nag ay kéemtaan yu bees sax li leen bëggee indi si garab paftan ba si def ay kéemtaan yoo xamante ni pour li di dimbali jàmm. seen xob bi maanaam si xayma boo koy xool xob bi day vert noor ak nawet ndax garab la goo xamante ni tey ñu bari dañ ciy fo maanaam garab gi di ko dagg di ci fo ndax garab la goo xamante ni boo xoolee cëgg kaw gi fii maanaam day naat te day faj jàngoro yoo xamante ni maanaam si kun liggéey wala koo xam dañ laa liggéey tey ba nga dof ba ñëpp xam nañ liggéey nga kii moo ci gaaw kii amul lu mënul faj ci àddina waaye nag garab gi soo koy dagg maanaam du danga koy teel a dagg bu dee nag day xam danga koy faj bu dee da nga bëgg faj ko mu jëfandikoo ko mu jariñ la danga koy teel a dagg maanaam suba teel bi lu mel ni altine wala alxamis lañ koy faral di dagg léegi dina bari ñoo xamante ni garab gi dañ ciy fo te garab gi dafa nekk garab goo xam ne gis nañ ko maanaam bu dul nawet sax maanaam day vert te bu fekkee yow dañ laa liggéey ba nga xamante ni yàqu na ngeen gis te dama si bëgg a wan gars yi benn kéemtaan boo xam ci paftan ñoo xam ne njëriñu paftan li muy def ci àddina bari na bari goo xamante ni te buñ ko doon expliquer fi la ñuy fanaan waaye garab gi dafa nekk garab goo xam ne bu njëkkoon maam yi si boppam moom lañ daan jël garab gi tey di si def wërmal nag daanaka am na mag ñoo xamante ni boo leen ko doon tekk tey mooy exemple tey ko xam ne jóge woon na xam nga léegi jamono ji boo fi jógee léegi daanaka bu ñu yóbbu ci frigidaire moom nga mel ne la bu njëkkoon nag garab gi moom daan jël mag ñi di def ak wërmal garab gi maam serafal dane paftan boo ci amul soxla bu ko dagg ndax gis ngeen ko nee na noor ak nawet day vert xob la boo xamante ni tey boo koy jënd ana benn sungu bu ñuy wax foofu boo xoolee boo defee mélange bi maanaam doo ñëw rek garab bi doo ñëw rek dagg ko danga koy jënd ci jëndin bi nga xamante ni maanaam bu dee foofu nga yor faatee ngay wax mag ñi xam nañ foofu faatee ngay wax boo ñëwee nga xëpp ko ci xob bi boo xëppee ci xob bi benn bu ne danga koy daggee faatee foofu sunguf la boo xamante ni tey képp kuy kilifa ci àdduna war na ko yor ak Serigne Ousseynou Ngom bagage yu bees tax tey bu fekkee da ngay dagg kab bi bëgg mu jariñ la xob bi doo ko daggee fekkee da ngaa ñëw bëgg mu jariñ la doo commencé si suuf da ngay commencé si ndeyam waaye kii xob la boo xamante ni boo gisee xob yi ni ñu dugalantee nii da ngay jàpp ba sell boo koy dagg ñu wax faate gu sell waaye garab gi soo ko daggee pare xob bi dafa nekk garab xob boo xam ne tey doo ko dagg rek jëlëb ko fëgg ko soo ko fëggee nii boo ko daggee pare fëgg ko njariñ li daanaka day dem bu fekkee da ngaa bëgg mu jariñ la nag muy dan laa jàpp ci wàllu liggéey wala ay rab ak yooyu da nga ko jëndee faate gu sell boo ko jëndee faate gu sell nga dugalante xob yi da nga koy dëppante soo ko dëppalante nga jowaar la xob yi soo ko jowaaree da nga koy jam ba mu set boo ko defee ci benn soo da lay jariñ ci lépp man nag garab gi paftan dafa nekk garab goo xamante ni tey adduna bi bu ñu xamoon lu muy faj maanaam képp ku ko bàyyi sa kër maanaam muy naat nii nga xëy di ko roosandoo kër googu noonu boo neexee bu kenn takk galaaj garab gi boo xooleen sunu maam yu njëkk yi dañ koo gërëm garab gi da si daan def ay jamono di si dagg ay fukki xob ak ñaar fukki xob ak ñett fukki xob ak ñeent soo xoolee ren bi garab gi day dox comme nit tey bu fekkee da nga ko doon gas tey nga bëgg mu jariñ la fukki xulum wala xat ngay wax bu fekkee da ngaa bëgg mu jariñ la nag mu jàll la day assuré kii lu mu mën a def ci àdduna kii day samp kër garab gi day dindi liggéey day dindi lépp loo xam dafa nekk saram muy jàngoro gis nga tension yi ñuy wax kii moo ci gaaw paftan amul lu mu mënta faj ci àddina moo tax yàlla da koo bind moom garab gi tey boo koy dagg bëgg mu jariñ la doo ñëw rek comme ni ma la waxee suba teel ngay jóg 6 heures du matin ndax garab gi day dox dafa am borom nekk waxtu wu nekk nga ko war a dagg daa am bis yoo xam ne da nga koy dagg am bis yoo xamante ni maam doo ko dagg bu dee da ngaa bëgg mu jariñ la nag jeudi nga koy dagg wala lundi maanaam alxamis wala altine ngay dagg xob boo koy dagg 5 heures du matin ngay jóg doo ko dagg heure naaj bu tàng man nag garab gi dama si fekkee ne def loo xamante ni ay kéemtaan la yoo xamante ni yu ma neex laay liggéey ci garab gi boo xoolee doo ko daggee doo ñëw rek garab gi daal di koy jënd dagg ko comme ni nga ko waxee waaw kon gars yi dañuy xoolaat affaire bu baax te man damay jënd garab gi léegi buñ koy jënd nga xam ne daanaka doon ay sirru yoo xam ne nii bagage moom gis nañ ko ne ñooy rapido daanaka lu ñu neex rek si kàttanu yàlla dañ ko siy liggéey bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim motokum xanda basakum yow xob bi dama bëgg tey su ma la jëriñee dekk la nga doon sunguf li nga xamante ni moom mooy jëriñ jàmm garab gi dama bëgg su ma daggee ay xob lu toll ak juróom-ñaari xob laa ci dagg lim bi rek ndax garab gi boo koy dagg moo dem bu fi doon dalay faj si ak njariñ bu fekkee da ngaa fekk comme garab gi nii xam nga lii boo xoolee naat na benn ren bi
bu fekkee nag yow mi xam da ngaa tawat wala ñu liggéey la doo ñëw fekk benn taatu garab dagg ci xob yëpp bu dee ay lim la ndax lim bi tey fii boo xam nga ni xob yi tey boo ci génnee fanweeri xob lu ciy des lu néew la waaye fekkee ne da nga siy faj ay nit bu fekkee xob bi nii la toll bu fekkee lim bi bu dee nit dañ koo liggéey juróom-ñaari xob nga ci dagg bu fekkee nag doosu nit dañ koo sànni kortu mbaale neen fanweeri xob ak ñaar ngay daggee xob bi man nag su ma koy jënd gis ngeen ko pour ëllëg yéen ñi nga xam ne paftan da ngeen ko siy faju ndaxte kii am na ñoo xam ne dañ koy gis di si fo wala nga ñëw fekk taatu reen bi damm ko wala mu sax sa kër nga dagg ko ba waxee ñu naan garab gi maanaam garab la goo xamante ni baaxul si kër ñi wax loolu dañoo xamul ndax garab gi tey garab la goo xamante ni ku naan baaxul si kër rek yow da ngaa xamul njariñu garab gi la muy faj waaye man Serigne Ousseynou Ngom xam naa garab gi li ma ci faj ndax bëri na ay doomu aadama yoo xamante ni faj naa leen si xob bi ak sunguf bi ma yor ne muy suuf gis nga suuf bi sunguf bi kese ak garab gi ñoom ñaar boo xool dañoo bokk ndey ak baay si boo ñu tudd ñoom ñaar ndax kii du dem sans xob bi du dem sans sunguf bi tey man su ma koy dagg man nii laay def wax bismillah gis nga ko peq bii boo ma ko daggee xamal leen ni paftan maam la muy liggéey njariñ la goo xam ne njariñ ko boo ñëwee doo dagg xob bi ñëw dagg si kaw ni rek nga da ngay jël boo daggee ginnaaw si xob bi da ngay ñëw ba suuf nga dagg bi nga daggaat bii waaw pour xamal leen ni paftan gars yi jar na bàyyi ci dëkk comme Serigne Ousseynou Ngom di waajal ay kéemtaan di leen xamal ni ay njariñ yu bees tàq laa ci wut ba léegi da nga koy wër waaw kon boo ko daggee ba nekk nii téye nga ko xëy xob bi ginnaaw bu ñu ko daggee ba téeku nii dafa nekk am ay kéemtaan yoo xam ne da cay nekk tey jii nii bu fekkee yow mi ko dagg da ngaa bëgg mu jëriñ la doo fëgg xob bi doo ko dóor da nga koy ñëw yàlla nekk ba mu set jàmb ko ba mu sell mooy li ma la wax ginnaaw sunguf bi suuf bi ma def ci pot bi tey xob bii nga gis nii xob la waaye su ma ko defee nii ba jël samay garab man li ma bëgg a dagg si kàttanu yàlla xaaral ma defaat nii dagg te xob kaw bi waaw gis nga tóotóor bii nekk ci xob bi nii kii képp koo xamante ni day tukki wala nga yëg si oto waaye yow mi nga xam da ngay dawal cat bii nii jëndee ko alam nasara rek ne ko tip dagg alam nasara la ko sadara boo ko jëlee ni alam nasara oo ko ni koy gisee nii ñëw war a jox ko uude mu nga lax si benn kenn mu ëwal la nga def ko sa poset wala nga def ko sa kanam oto barki Seera Fall di nga dem ba fa nga ñëw te dara du la dagg ndax garab gi boo xoolee maam Seera Fall da koo gërëm nee na doom paftan boo ci amul soxla bu ko dagg pël bi mu doon róoree moom na pël bi na lii du nit njariñ paftan la jàkkaar moo tax paftan du dee soo ñëwul damm ko nii téeméeri at soo ko fekkoon garab gi dalay jariñ man damay ñëwaat ci liggéey ba léegi pour xamal ne ni paftan moom jar na bàyyi ci dëkk yéen ñu siy fo laa wax de garab gi du pour fo yéen ñi nga xamante ni dafa sax sa kër wala am mag fekk la fa xamul garab gi na la garab gi bu dul sànni xamul la muy wax garab la goo xamante ni kër gu mu sax man Baye Fall maa la ko wax da koy roose guddeeg bëccëg mbaa mu sax sa boobu kër bu la neexee kër bu kenn tàkk gàllaaj waaye léegi ndeysaan man damay dox ci kër yi daanaka xool leen àll bi di ma dox avant mooy ñëw fii ay kilomètres laa dox gisuma garab bi fondation bi gars yi nee nañ ko tépp dagg xanaa xamoo tey kii kon fondation musa nga dagg ren bi neexaloo ko juróom-ñaari biir dal kër googu nga maasa suuf ñu def fa la fay def nga maasaale ko suuf si kàttanu yàlla kër bu la neexee bu kenn tàkk gàllaaj jàmm fay am bu dee da nga am awa mbaa ñaareel mbaa ñetteel gàllaaj jàmm moo fay am garab gi dafa nekk garab goo xamante ni kilifa bu nekk war na ko bàyyi xel ndax garab gii nii tey reenam wala sungufam dañ ciy faj bépp tolof kii mag ñi xam ne bu njëkk bu njëkk dañ ko daan wutal ngàcc bu njëkk boo ko daan dagg wala xale dagg ko te xamu ko bu njëkk dañ ko daan wutal ngàcc di si faj ay jàngoro yu yéeme man nag dama ci bëgg wan gars yi benn kéemtaan bu ko defee nag ma ànd ak sama gars yi sama jinne yu mag yi ñu wax ay moto comme ñoom du ma leen bàyyi ginnaaw xamda basakum xamdallah xamun kaay ñi nga xam ne ñoom laa àndal bokkul liggéey ñoom ñooy rapido ndax garab gi dañoo bokk moom composé du liggéey kon ginnaaw gis ngeen xob bi dafa vert xob bi vert nii damay wàcc ci suuf ngeen gars yi rek lu ndaw ndax échantillon ne ginnaaw dagg nañ ko mooy li ma leen wax rek gars yi paftan den ko bàyyi ci dëkk bi ndax jar na bàyyi ci dëkk ndax njariñam moom la muy def daa bari goo xamante ni képp ku amul soxla moo leen la bu ko dagg kon damay ànd ak sama jinne yi nga xam ne ba léegi ñoom laa ànd wax dëgg yàlla di bokk moom di liggéey bismillah kon damay commencé wan gars yi njëriñ foofu bi mooy li ma leen wax rek tey kii si kàttanu yàlla su ma ko jambee ba dóor sama béjjën bi wax ci li ma ci wax insha allah rabbi xob bi dama ko def li ma neex na boo ko déggee defuñu ko njëriñu xaalis waaye dañ koy def li nga xamante ni mooy xob bi boo xoolee bu defee lañ def ba pare ba dóor ci pot bi ba tëggal ba dóor la may dóor insha allah rabbi xob bi nii ni mu mel noonu lañ indee sunguf boo xamante ni même garab paftan lay mel waaye sunguf boobu noonu ñu indi ci pot bi day doon loo xamante ni ay njëriñ képp ciy nekk ndax mooy la ma la wax xam-xam yi moom maanaam ndamuñu ndax nii la ñu mel nii la ñuy solo comme ni ma ko waxee gars yi rek leen xam-xam moom du yére du dàll waaw xam-xam moom daanaka sëriñ bi moo ko jël yàlla moo jël balancé la ko
ñu jël ànd ak suivre maam mi nga xamante ne paftan da ci wax ay njariñ ñu gëstu te nag dox ci ba xam sirrom moom da ci faj kon faj waxuñu si ngir góondeeg leneen dañu wan gaay pour xam ne paftan ñi koy fooyee ñu bàyyi ko xam ni fo bi moom du nañ ko bàyyi foon ndax garab gi la ko xamante ne ku ci fo rek da ngaa xamul njariñu garab gi waaye ku xam dëgg-dëgg garab gi doo ci fo kon gaay dañuy commencé liggéey bi seen béjjën bi nag turu béjjën la boo xam ne daa am lu ci laxasu ndax sama gars yi wax dëgg yàlla moom ay jooni laa leen tuddee ndax ñu dañu ay kéemtaan kon boo defee gars yi ba léegi mu commencé waat liggéey bi continué waat di présenté waat gars yi rek leen xamal ne paftan jar na bàyyi ci dëkk waaw xob bi njariñu dong la yow mi nga xamante ne danga siy fo boo xamul njariñu paftan bàyyil bul fo ndax boo xoolee xob bi tey dañ ciy liggéey bépp jàngoro xob la boo xamante ne ba léegi gis nga ni ñu xamee njariñ pour xamal ne paftan moom dana bàyyi ci dëkk ay njariñu dong moom moo ci nekk sama gars yi nag wax dëgg yàlla ay borom jën laa leen tuddoon daa wax ñoom mu lu noonu ci àdduna ñu dem dekk leen ma xob bi ngeen defal ma ko garab nu mu gën a gaawe bu leen ma rusloo na dama yaakaar ne ndax essantal ni daam ñooy seetaan am ñooy suivre dama bëgg su ma tëjee pot bi ngeen dekkil ma xob bi ngeen defal ma ko sunguf na sunguf bi nag vert dama bëgg wan gaay ay kéemtaan lu leer naa ñi loo xam ne lépp daanaka si paftan lañ koy jëlee gis ngeen ko ginnaaw jënd ma xob bi ci kaw jëndee ko foofu wax suñuy seekare dañu koy wàcce si pot bi ba léegi nii defaat lu ñu neex ñu jëlaat benn xob bu neexee dañuy daggaat ne benn xob daal di koy tëj waaw tëj ko liggéey ci ay njariñ bismillahi rahmaani rahim maa bëgg xob bi ngeen dekk ma ko ngeen defal ma ko sunguf na fa jël dama bëgg sa pot bi ngeen defal ma ko ngeen dekkal ma ko defal ma ko sunguf dama bëgg pot bi suma garab gi sama ko defee pot bi ngeen dekkal ma ko defal ma ko sunguf na fa jël dama bëgg garab gi sama ko defee pot bi ngeen defal ma ko sunguf na fa jël kon gaay lépp ay njariñ la daal sama gaay waaw ñu ngi liggéey de ma cameraman ne maa doo leen daw faal lépp ay njariñ la de lépp rek sama gaay moom wax dëgg yàlla ay njariñ dong la lépp dañ koy suivre di ci faj ay jàngoro di ci def ay yoo xamante ne ay kéemtaan lu yer naa ni di gaay xamal gaay ne njariñu paftan la muy liggéey jar na bàyyi ci dëkk ndax garab la boo xamante ni dañ ci faj bépp jàngoro lépp luy tolof làmmiñ ak cap da koy dañ kon bu ko defee ba léegi ñu commencé waat liggéey bi waat gaay ay kéemtaan lépp ci kaw liggéey bi la de xam nga ne fajum cosaan moom ak Baay Faal moom lépp fi lay xewee gaay ba léegi ñu nekkaat ci liggéey bi xamaat paftan moom lu muy def ci dëkk bi moom jar na bàyyi ci dëkk dañ ciy liggéey bépp jàngoro xob bi nag xool leen ko bu baax a baax daanaka buñ ko tëjee ci kàttanu yàlla suñ ko bàyyi incha allah rabbi moom day doon leneen loo xamante ne lu ñu neex la ba léegi ni njariñu paftan di leen xamal ne paftan jaay na bàyyi na ci dëkk Sëriñ Ousseynou Ngom da ci liggéey ay kéemtaan yu ko neex a bëgg na xob bi ngeen dekkal ma ko ngeen defal ma ko garab na fees dellu kon gaay sama gaay ñooy rapido laa leen tuddee wala gaay yi déet dama bëgg ngeen dekkal ma xob bi léegi ngeen defal ma ko garab na fees dellu dama bëgg na xob bi ma def ci pot bi bu feesee ngeen dekkal ko léegi ngeen def ko garab na fees dellu xob bi nag dama bëgg ngeen defal ma ko sunguf léegi nu mu gën a gaawee paftan bi dama bëgg ngeen dekkal ma ko ngeen defal ma ko sunguf léegi nu mu gën a gaawee ngeen dekkal ma ko indil ma loo xamante ne wàllu arrangé la ci wàllum lépp loo xamante ne ni jafe-jafe lépp loo xam ne mooy pexem noonu lépp sori dama bëgg sunguf bi ngeen dekkal ma ko kon gars yi su ma ubbee pot bi ci kàttanu yàlla sunguf bi daanaka day doon garab goo xamante ni ay kéemtaan la yoo xam ne mën nañ see faj ay bépp jàngoro lu mel ni rab siti ay tension lépp loo xamante ni maanaam si njariñu garab gi la muy paftan maanaam ay njariñ dong moo ci ne ndax garab gi xam ngeen ne day noor suba ak ngoon guddeeg bëccëg maanaam garab gi lu muy liggéey ak lu muy travail yéen xamal nag gars yi lépp lu ñuy liggéey Sëriñ Ousseynou Ngom ay kéemtaan la lu wér la yor ñu ay bagage yoo xamante ne ay bagage comme ni ko gars yi di waxee bagage yoo xamante ne ay bagage yu caaxaan la ak yeneen daal waaye lépp ci kaw kéemtaan la rek waat gars yi ay njariñ xam paftan la muy liggéey ak la muy travail donc cameraman ñu santoon ne ñu ngi may bàyyi xel bu baax lépp nag ci kaw njariñ la daal xob bi la muy liggéey ak la muy travail daa bari gars yi ma bëgg ngeen dekkal ma xob bi léegi ngeen defal ma ko garab na fas del dama bëgg xob bi ngeen dekkal ma ko ngeen defal ma ko garab na ko du fa del dama bëgg xob bi ngeen dekkal ma ko defal ma ko garab na gaaw na ba bëgg pot bi ngeen dekkal ma ngeen defal ma ko garab na ko du fa del sama jinne bu leen toj pot bi de laaju ma leen xaalis laaju ma leen dara xob pot bi ma def ci pot bi laa bëgg ngeen dekkal ma ngeen defal ma ko suuf na fees del nu mu gën a gaaw léegi damay yàkkam ci daam damay dox te damay dox yi jàmm ak salaam la damay wuti jàmm ak salaam la li ma ciy def ni jàmm ak salaam la def ma ci ngir loraange def ma ci dara kon dekk leen ma xob bi léegi ngeen defal ma ko garab damay wuti jàmm ak salaam laa ci def ma safaan def ma si dara dama ci def ngir dimbali jàmm ni kon dekkal ma leen ko nga def ma garab kon gaa yi ñu demaat kéemtaan ñu xam ne pot bi suñ ko ubbee si kàttan suñ Tuubaa
sama jinne yi ñu ngi may xamal ñu ngi def seen liggéey waaye ne bu ko ubbee incha allah rabbi daanaka day doon sunguf ba léegi ñu ñëwaat si jonni paftan xam ne li muy liggéey ak li muy travail gars yi dëgg la kon yow mi nga xamante ni da nga koy wut nga la di fonn ko ba yow mi koy wut nga la di def ni wala nga fekk mu taxaw nga xëcc xob bi defoo dara ëllëg mën laa ni loraange kon gars yi paftan jar na bàyyi ci dëkk ngir la muy liggéey moo nekk loo xamante ni du ay caaxaan lu leer lay liggéey te day liggéey loo xamante ni surtout boo xëccee day indi leneen loo xamante ni ay kéemtaan la kon gars yi ñu xoolaat affaire bu baax a baax dekk leen moo xam bi ngeen def mo garab leen ma rasoo léegi na feet dell nu mu gën a gaaw ngeen def ko mu feet dell gars yi bu leen toj pot bi waaw na feet dell mu toogum jigasul ñi nga duy pot bi danga bëgg nga dekkal moo xam bi ci pot bi nga def moo ko garab mu feet dell indil ma loo xamante ni luy aar gars yi la loo xam ne danga koy dekk léegi mu feet dell bul ma rus la pot bi dekkal ma ko nga def ma ko garab xob bi laa bu ko dekk na verte bés def loo xamante ni naka sudul noonu na dekk laa dekkal ma ko léegi nga def ma ko garab bul ma rus loo na gaaw léegi gars yi dañoo yàkkam yow mi nga xamante ne da ngay sikki saaka mbaa di weddi Serigne Ousseynou Ngom incha allah rek boo jógee Serigne Ousseynou Ngom di nga am la neex yow mi nga xam ne da nga koy dingat dëgg am la wax man dama ci def lu ma neex dama naan cëgg kaw bi ma teg ko fu ma neex dekk ko mu noonu lu ma neex yow mi nga xamante da nga ciy liggéey di ko travail di si dingat di si sikki saaka dekk ko nga def ko lu ko neex man ma ibbi ko daa jël xob bi def ko lu ma neex xob bi laa bëgg nga def ma ko sunguf na doon lu mu gën a gaawee léegi man nag maa ngi Serigne Ousseynou Ngom borom jinne yi nga xamante ni moom la gars yi di wàcc ci sikki saaka lépp nañu def ko si kaw yi teraanga waaw xob boobu boo gisee ma rey ko gaa yi ma ko wax naa dagg si benn xob rey ko xob bi tey boo gisee ni ko bu yëngalee noonu deewul wet waaye ay xob bi njariñ la loo xam te njariñu dong la su tookum ma tookum xenda basakum xenda laa mën gaa dekk leen ma di nekk ci pot bi ngeen def moo ko garab na fees dell damaa gaaw kon gaa yi xob bi bon xoolee moo xoolaat wane ne dafa vertoon bëgguma lu xonk bëgguma sungub bu weex bëgguma sungub bu ñuul buñ xoolee sungub bi dafa xonk ma wanaat gars yi ay kaytaan bu baax a baax pour xamal na ni lépp ci kaw ay njariñu dong la ñu xoolaat xob sungub bi boo xool dafa weex kii mooy fuuf xay ñëpp xam nañ ko bu baax waaye nag ay garab vera la ñu xoolaat li ci pot bi bu baax a baax dama bëgg xob bi na garab gi ma def ci pot bi ma teyaat xob bi présenté waat gars yi daa vert ñu xoolaat li nekk ci bopp vert ma ci def xob la woon léegi xooleen pot bu baax léegi dekk leen ma ko ngeen defal ma ko gis ngeen ko xob bi laa bëgg nafeet dell ngeen dekkal ma ko dama bëgg nag poftan bii su ma ko dekkilee na verte comme sungub bi dama bëgg comme ne sungub bi verte na verte noonu bëgguma lu xonk bëgguma lu ñuul gars yi loolu wax bu feesee wax la nu ma ibbi ko fees na ko dañ koy dëppaat bu baax a baax ñu sambaat ñu ibbi pot bi ñu xoolaat ko bu baax a baax ñu xam ne lépp ay kéemtaan la ay njariñ dong la ak Serigne Ousseynou Ngom kon gars yi ñu wàcc xam ne poftan jar na bàyyi ci dëkk yow mu ciy foo na nga ko ba bu dee da nga ciy foo bàyyi ko mbaa fees na dell suñu ko benn mi mel lu verte laa bëgg rek bëgg moom mu gris bëgg moom mu jaune bëgg moom mu weex na verte bu mel ni xob bi ma def ci pot bi kon gars yi ñu kéemtaan bu baax a baax ñoo xam ne poftan jar na bàyyi ci dëkk suñ ko ubbee damaa bëgg mu mel ni verte damaa bëgg mu verte ba mel ni ci teg ci kaw béjjën bi yaa ma teg ko ci kaw mbaa fees na dell bu fees na dell mu ubbi ko waa góor waay daa mel ni fees na de ma yëkkati pot bi nga wax mbaa su ma ko yëkkati doomu rus loo kon nital bu baax a baax nga xool yow mi di nit yow mi di caméra xool bu baax nee na mu ubbi ko nee na verte na mbaa verte na mel ni xob yi ba man xob ma teg ci kaw mbaa noonu la mel boo waxee loolu mooy dugg mbaa weexut kon baa ma ubbi ko ngeen xool baax a baax kon gars yi loolu gis ñu xaat xob bi ba léegi ñu waat ay kéemtaan gars yi buñ xoolee fi bi dafa verte wala gars yi weertul kii an ciy liggéey loo xamante ne ay kéemtaan la sunguf bi ngeen gis nii buñ xoolee ginnaaw ñoom ñoo ko wal bu baax a baax sama jinne yi wax dëgg yàlla ñekk lu ma dégg lañ ciy faj di ci liggéey ay jàngoro yu yéeme xob bi gis ngeen ko bu baax a baax ginnaaw suñu pat bi ñu xam dañ koo nandal léegi lépp li nga xamante ne moom ay kéemtaan sunguf bi boo xoolee moo garab moo bopp garab gii nii benn boo xoolee xob bi ak sunguf bi daanaka benn la kii dañ ciy liggéey bépp jàngoro mooy li ma leen wax xob bi nag soo ko weeree ba mu boobu xob bi poftan bi nga dëbb ko ñii lay jox waaye soo gisee ñu def ni rapido la kii dañ ciy faj bépp jàngoro kon gars yi yow mi ngi gis xob bi nii ngalla di si foon na nga ko ba ndax ay njariñu dong moom moo ci nekk kon nan waajalaat bu baax a baax seen moom di toppaat action di leen xamal ne ay kéemtaan yu bees tey leen ne indi woon di leen xamal ne xam-xam nekkul ci ay yére nekkul ci ay dàll ay mbir la yoo xamante ne yu leer nañu la sungub bi gis ngeen ko damaa yoon sama gaay ñu jël ma xob bi nga xamante ne instant xob bi verte la ma ñaan leen ko ñu defaatal ma ko pot bi defal ma ko mu verte loolu te gaaw kon di gërëm suñu caméraman bi Galas yéen xamal ni Serigne Ousseynou Ngom mu ngi ak bagage yoo xamante ne bagage yu bees tàq la di waajalaat léegi ba léegi si tournée yi ngeen xamal ne tey li leen indi woon ci Fadimoul Cosaan ngeen xamal ne xob bi jar na bàyyi ci dëkk partan ndax amul lu mënul faj ci àddina garab la goo xamante ni nit ñaa ngi dem di faj ay tension mbaa leneen waaye kii garab la goo xamante ni yow mi koy sangoo doo am tension te da nga fi yàgg lool te yàlla bind lu mu bind si yow tamit nit di ko wàññi kon xob bi neen ko wuti di ko def yow miy tukki
comme lañ wax tutur bi daggal si kaw tuturu kaw bi nga faj ko mu jariñ la kon yow mi xamul xob bi di ci fo ngal la bàyyi ko ndax poftan garab la boo xamante ni amul lu mënul faj ci àddina ci kër gu mu sax jàmm fay am lépp fay am kon na ngeen waajal bu baax a baax ak suñu Ouzin Ngom bagage yi nga xamante ni moom lañu waajal di ko def muy ay këmtaan di ko wañ jàmm si wàllum fajum olof luñ mën la yoruñu lépp waaye lépp na dañ koy teg ci yàlla mi nga xamante ne moo ñu bind wàcc ci àddina ndama wuñu nag waaye lépp ci faj la sungub bi gis ngeen ko amul luñ ci mën defal ci àddina bu dee dañ laa liggéey ba ñëpp naan dootoo baax su mën a sangee nga dox bu dee da ngaa daa liggéey ba nga pénaliser bu nga doxee nga faj kon gars yi xob bi ak sëriñ Ouzin Ngom ak bagage yi bees taax yi muy lépp si wàllum fajum olof di gërëm sama caméraman bi Galas bis leen gërëm leen xamal lépp nañ jariñ kese la leen xamal ni lépp ay kéemtaan la ne lépp pour bëgg jàmm ñu am jàmm ngeen waajalaat ne lépp ay kéemtaan la ginnaaw buñ jógee si leen ñu ngi waajal si ay xorndom wax leen secret xorndom ak la muy def tey loolu laa leen indi loon tey si fajum olof di leen xamal ni lii lépp sëriñ bi la koy branché nga koy def ndax du ñun waaye nag lépp lu ñu àndal mooy sama gars yi nga xam te ni saa mu Baye Fall ku bëgg a jot numéro bi a ngi noonu sëriñ Ouzin Ngom boo ko woowee guddeeg bëccëg da nga koy jot 77 na numéro bi 658 56 15 numéro boo xam te ni mu ngi si internet bi mooy WhatsApp mu ngi fépp daal 77 658 56 15 nga woo incha allah di nga jot sëriñ Ouzin Ngom